ñu ñew fi tay and ak contenté ak mbékté ci final bu reuy bi nga xamanteni dañu ko parénélé sirétala di candidat coalition Natangué Askan wi bu Cheikh Alassane Sen bi nga xamanteni mo nekk ci bop bi Adama Sirétala tay fi mu ñew dafa ñew ci kërëm fi lañu bis ndax amna yaakar ni ñun ñi nekk ci waam nekk ak mom di liggéey ñaari fan ñett yu ne bu nekkul Dakaru mi ngi Mboro gi kon dafa ñibisi waat ci kërëm ñibisi waat ci famem wa kërëm fi mu bok ñoo jëlaat parrain joxaat ko li ci la bok waye itam xébul bëss di ben yoon xeyna tay duñu ñëwé ci cadre politique ndax ku ne xamna ni dañu nekkul ci campagne té bo dëkke ci dëkk di xex injustice da ngay bañ di jalgat yoon kon mo taxet lepp lo xamanteni lu téggul ci yoon la duñu ko def waye sañ nañu ñaan autorité yi ñu bokal réew mi mboro warna mëna rombu fi ci département bi lañ dëkk tiwaawon commune lañ dëkk waye ku ñew commune mboro ak li fi roussé ci ressources yépp commune mboro waron na bok ci commune yi nga xamanteni moy ëpp doolé ci département de Tioa mbékté la wayé gatché la ci autorité yu nekk mboro ñu dugg ci mboro fekk stade mboro tollu fi nga xamni fuma joomul ma ngi gëcc ci stade bi biñu fi doon téro Macky Sall si je me trompe pas wala kenn ci leader yi bobu ma ngi andalon ak dékkal ciosan bu mboro muy troupe théâtre bi fi nekkoon tay buñu ñëwaaté fekkat fi mboro ñu ngi ñaan suñu autorité yi nekk ci suñu département yi nañuy bayyi xel suñu commune yi ndax ku ci soxla bëgg falu da ngay ñëw laaj ñu sa carte ñu jox la ko waye nak lama waxoon ca wax ba moy réew mi ñu tollu ku falu yaak say mbokk ku ñu denk nga baña dello ku ñu seddelelo nga jox ñala neex liñu bëggit dañu tollu ci réew mo xamanteni jeune yi ñoy jappalé seen morom yi jeune kon nak mom jeune la té limu bëgg dañu ko jital ci élection législative yi ñu jëm ñu ngi ñaan yeen wa mboro ñi ko mëna tek loxo ñepp nañ ko tek loxo jappalé ko ngir ëlëk ñu am changement adama Cyril Lamintala nga balma mënuñu wax ba paré té duñu remercier presse bi nga xamanteni ñom lañu andal muy presse biñu fi fekk ci té ñu dëkk ci biir mboro waye itam presse bi nga xamanteni moy Jam TV bayiko ci wawon Essor TV bayiko ci wawon ak seen natango ye nek ci wawon di len xaar ak presse bi nek ci département de Tioone yépp ma ngi nuyu ku ci nek sa tour ak sa sante di wax ni ko vraiment contane na trop ci tew gi ma tew fi ci stade bu mboro vraiment yaakar na ni bi moy suma joomule deuxième édition bu may ñew ci stade bi ñu may parrainel ay final donc ma am ci mbekté ak contentement vraiment ci li nga xamanteni def nañ mako di ci jital nak Cheikh Alassane Sen bi nga xamanteni moy suñu président ci coalition Natangué Askan wi mën na ni ke lepp Cheikh Alassane Sen la donc mën na ni mboro fi la dekk donte tiawan la juddo fi la fala yero fala magge mais mën na ni tabaski ak korité yépp mboro la koy défé suma démé Dakar suma ñëwé suma fanané tiawan mën na ni ke weekend bi yépp mboro la koy passé kon donc mën na ni ko mboro mënuma ci génné sama bop
donc ah di len gëna ñaax nak ne li du dara ndax suma bëgg bëgg rawna li suma sañon lima bëgg deug vraiment ci côté infrastructure liñuy toñé yeen say ñu naan mboro ben tali rek la am kon donc bëgg nañ bu boba mboro dina bari tali ba nga xamanteni Jakarta yi dinañ mëna dem fune aussi clando yi dinañ mëna jaar fune li nga xamanteni mom moy geej gi ñafa nek di nga xamanteni ñi wowe ay marier dinañ mëna liggéey ci liggéey yu bare manam askan wi dinañ ci gis sen bop jeunesse bi tamit dinañ mëna gis sen bop ci lu melni GCO ak ISS ak central charbon yi ak li nga xamanteni mom moy toben powel vraiment parce que gis nañ ni que liñuy am ressources yu bare mën nañ ni que mboro développé wul département tiawone tamit développé wul bu baax di ci sax ci yeen ñaan ngeen doleel ma jappale ma ci élection yi ñu jëm le 31 juillet ngeen mëna wotel Natangué Askan wi bu ngeen wotalé Natangué Askan wi mën na né man ngeen wotel vraiment ma ngi koy sax ci yeen ma ngi nuyu ñepp nak surtout presse bi jugé ba tiawone ak presse yi nga xamanteni ñom ñoo jugé ba mboro ak délégation bu mag bi nga xamanteni ñom ñoo jugé mboro ñoo fekk ci ma ak ñi nga xamanteni ñom ñoo jugé tiawone vraiment awma sen fay ak aussi sunu doyen sec bi nga xamanteni mom mo nek président AIC cité 2000 ak président amné bu ngay ak wa gunas ak aussi tamit ngulugu gis na fi tamit président AIC bu keur samba sogi cheikh ka vraiment ñom miss ak abi vraiment gis na ñep ak ñom rugi awma sen fay vraiment contentna mention spéciale ak Amadou Matar Mbow mën na nek mom moy sama directeur campagne ci coalition Natangué Askan wi ak professeur Kande Ndieng bi nga xamanteni mom mo jogé tiawone fi ba ñew ak suñu serveur ñu andal ñep vraiment contentna trop di len wax nak ngeen ma jappalé ci élection yi ñu jëm ci bo gisé mo koy préciser diko wax mën na nek mboro limay reey mën na nek candidat yi bari wul boma ci dindé rek yaakar na ni ñaar mo fi nek té man wax deug yalla amna yaakar ni buñ ma votalé mën na nek mboro dinañ gis sen bop lu bare vraiment contane na ci trop vraiment di tamit gërëm ki nga xamanteni moy cheikh alassane sen di président coalition Natangué Askan nga xamanteni moma gëna dolel ba journée bi ala dawmi vraiment awma fay ma ngi koy sant diko gërëm ak docteur Abdourahmane Diaw ak ñi nga xamanteni ño nek ci coalition Natangué Askan wi inshallah buñu tabaské ba paré dinañu ñëw fi nga xamanteni mom moy mboro dinañ mëna wër gox yépp ku ci nek sa projet ak li nga xamanteni manké na sa koñ dinañ ko noté mën ci bokk ak yeen partager ko jërëngën jëf contane na trop.